maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngir vidéo bu bees bu ñu dugal rek ngeen mën koo am incha allah. waaw bismillah mbokk yi, kon mu mel ni ñëwaat nañ ci tableau bi. si ngeen xoolee nag jataay bi ñu mujjee def liñ doon jàngale ci tableau bi mooy xawaatimu musallas bi di musallasu tad'if, waaye itam ñu duggee woon ko ci satawiix, génnal leen leeral leen adadu shaxiir al adadu mutawasit ak adadu kabir bu si ne ñu leeral leen ko ba pare génnal leen fi génn satawiix bi dugg ko musallas wala leen niñ koy duggee incha allah. ko seetaan ko dóor nga dem seetaan ko ala kulli xaal. kon tey ñu ngi ci musallas ba tey balaa ñoo ngi ci murabba. musallas nag suñu yéene mooy ñu leeral suñ kem kàttan buntu yëpp ñu ko tàmbalee kursi yu ba ars buntu bu ne duggin yi ak xeeti duggin yi am ak musallasu tad'if yi xet yooyu yëpp ñu leeral leen ko ak musallasu takain xeeti musallas yëpp daal bëgg nañ ko leeral suñ kem kàttan insha allahu taala. tey nag musallas bi ñu bëgg indi dañ ko bëgg a dugg ci baytu xutb, ndax mboolem ñi nga xam ne dañuy gëstu xam-xamu xawaatim xam nañ ni bu fekkente ni danga buntu bu ne am na dugg ñu muy jariñ. bu fekkente ni ci musallas baytu xutbu fekkee da nga bëgg masalan boo bëggee daraja wa iza aratta وإذا أردت الجاه والمعبة والرزق فادخل بيت القدس. fekkee da nga bëgg wa iza aradta al jaahi wal mahabba wa rizq fadxul baytul xudb. daraja ak mahabba muy cofeel ci nit ñi am ceew cofeel ak rizq te mooy wërsëg, ñett yi soo ko bëggee danga koy duggee ci musallas bi nga xam ne mooy baytul xudb. musallas boobu nag moom lañu bëgg leeral tey jii ñu bëgg koo duggee nag pour yàlla ak ay alquran insha allahu taala. kon yow mi bëgg aljaahi wal mahabba wa risq muy daraja ak cofeel te mooy bayra rek naa nit ñi bëgg la ak wërsëg, sooy tëgg xawaatim bii mën nga ko tëggee ci anam gi nga jël ay tur yàlla te li ci gën nag comme masala ñu jël ñetti tur yàlla ak aaya. masala ñu jël allahu ganiyu rasaaq. allahu 66 la, ganiyu 960 la, rasaaq 308 la. soo boolee 66 plus 960 plus 308 dangay am 1334 yaakaar naa ñu calcule ko. dangay am 1334 ci sama yaakaar incha allah. waa 1334 ngay am ngay def fii 1334 allahu ganiyu razaq da Allah 66 la xani 960 razaq 308. su ko defee nga gunge ko aaya bii di wa alqaytu alayka mahabbatan minni moo nekk nii wa alqaytu alayka mahabbatan minni. aaya bi mbokk yi 832 la. wa alqaytu alayka mahabbatan minni 832 la. loolu yaakaar naa war naa leer ci yéen bu baax. waaw su ko defee kon soo ngay boole ñaari alad yi mooy aladu nafsihi allahu ganiyu razaq mooy 1334 ak aladu wa alqaytu alayka mahabbatan minni muy 832. soo boole ñaari alad yi
1334 nga plus 832 da ngay am 2166 loolu moo nekk nii 2166 yi moom lañuy duggee xaatim bi waaw 2166 kon lii lu am solo la. xaatim bi nag mbokk yi ci leeral waxoon nañ leen ci baytu xutbu lañ koy duggee insha allahu taala kon ñu ñëw ci xawaatim bi aaya yi lañ ci dugal ak tur yàlla yi waaye xaatim musallas lay doon ngeen bàyyi ko xel. xawaatim bi nag xaatim la boo xam ni mënees na koo def ci jaaro mënees na ko bind di ko takk mënees na ko bind itam di ko sangoo waaye mën ngaa jaar sa tabian yow doomu aadama bi xam naka nga mën a jëfandikoo xaatim bi insha allahu taala. xaatim bu am solo nag boo xam ni wax naa ku bëgg daraja ak bayra ak wërsëg xawaatim bi ñeel la yow insha allah. xawaatim bi nag ci cosaan léegi nit ñi gën a min mooy baytu kursi yu may nekk baytu bi waaye xawaatim bi fi may baytu kursi fi may baytu arsh waaye xawaatim bi nag ci baytu xutb bi lañ koy duggee insha allah. bayt yi nag dafa am solo ndax musallas am na ñetti façon am na musallasul uruf am musallasul raqm am musallasul labs ni nga xam ne ñetti buntu la noonu la amee ñetti façon yooyu yëpp danañ ñëw ci masko leer insha allah. waaye tey bi ñu indi nii nag ci baytu xutb bi lañ koy duggee wax naa ne adat bi la ñu dugg mooy 2166 kon ci baytu xutb bi lañ koy duggee kon fii 718 lañ koy duggee mooy baytu 1 ñëw ci baytu naar yi mooy deuxième buntu bi ñu duggee fii 719 waaw su ko defee nag baytu maay bii mooy baytu troisième ñu duggee fii 720 awaa yu mooy quatrième ñu duggee fii 721 722 723 2 lii ñu bàyyi ko xel waa 724 725 726 mbokk yi lii mooy xawaatim mu musallas bi xawaatim nag ki ko mën dëgg su paree xawaatim bi dina koy génneel ay rawxaan yi ku ne xam na ne bu dee musallas damay junj rek ci miftaax ak mixlaaq mooy rawxaan bu njëkk bi noonu lañ ko mën a génnee rawxaan comme bii liggéey la boo xam ne liggéey bu leer la rawxaan lañ koy génneel bu dee beneen nag nga génneel ko xuddaam rawxaan nag mooy joxe iilu xuddaam mooy joxe tiisu loolu yaakaar naa yéen ñu yàgg topp defoon nañ ci ab leeral bu am solo kon xawaatim bi moo nekk nii yow mi nga xam ne ngaa bëgg bayra ak daraja ak wërsëg mën ngaa dagg xawaatim bi insha allahu taala mën na ko def ci jaaro manees na ko xool ci yow ci tabian yow doomu aadama bi xam naka nga koy jëfandikoo da nga koy sangoo wala da nga koy sul wala man xeetu jëfandikoo nga koy moom koy jëfandikoo insha allah kon li am solo la mu nekk nag xam-xam dëgg loo xam ni wax nañ leen indil nañ leen aaya yi ñu ko duggee muy allahu xaniyu rasaax di ñetti tur yàlla yi ak aaya bi di wal xeetu ak muhammad min nii taal bii lañ wax ne moo dem muy 2166 buñ teree nag dañuy peese xawaatim bi xool xawaatim bi normalement fuñ ko wàcce adat bii la ñu war a jox muy 2166 loolu mooy tax ñu xam ne ñun xawaatim bi jub na li ñu doon liggéey am nañ ko waaw ndax xam-xam soo ko tegee ci kaw xam-xam dafa war a génne la nga dugaloon moo nekk nii soo ko jëfandikoo ci kaw xam-xam kon ñu jiim peese ko incha allah ñu peese ko day ñëw ci baytu naar yu bi 719 la waaw mën ngaa calculer waale waaw 726 plus 721 waaw mi ngi nii 2166 moom lay joxe moo nekk nii wet gi ñu xoolaat ñu jële ko wet gi ñu xool ñu jël 719 ba léegi plus baytu art bi 723 plus baytu 3 bi 724 moo fi nekk lii 2 la waaw ba léegi dañuy am 2166 mi nga xam ne fi mu toll nii xawaatim bi lii moo lay xamal ne xawaatim bi jub na xawaatim bu damm nag dafa mat a bàyyi xel ndax boo ko jëfandikoo mën na laa tëj goo xam ni man nga yaakaar dañ laa liggéey wala rab wala lu ne te fekk yow xawaatim bu damm nga jëfandikoo rek moo tax xawaatim képp ko bind ba pare na nga ko peese incha allahu taala ak foo ko mën a jëlee boo ko xamul na nga ji ma xamaatat ndax peese yomb na peese xawaatim mooy da ngay wàcce boo wàcce côté yëpp problème moo lay xamal ne xawaatim bi jub na
xaatim bi nag daa weesu jub gi leeral gi ñu ko yàlla daa wees waaye tur yàlla yi ñu ko tegee mi ngi nii ngeen seen kon lii lu am solo la loo xam ne ñu ngi leen koy laaj biir incha allahu taala képp koo xam ne itam soxla na ko bëgg koo jariñoo te fekk moom xam-xamum xaatim wala mënu ko bu ñu jokkee rek incha allah dañ ko ci dimbali suñu kem kàttan incha allahu taala ndax lépp laay biirante rek la suñu yéene mooy jariñante ak yéen ci xam-xam waaye leeral xam-xam asaar bi nga xam ni bëri nañ ñu ciy dugg te xamuñ ko di ko woote woo da ci nax ay doomu aadama wala ñu yàq der di dugg ci wax yeneen yoo xam ne dugg ci mënu yàlla yi te loolu dafa sore dëgg-dëgg asaar ak xam-xam la boo xam ne nit ki bu ko xamee man ko day ñëw leeral ko mu jeex waaye warut dugg ci ay jotaay yu gën a xam kon ñu ngi leen jéggul leen jéggal da ñaanal jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu